billahi maa ngi leen di waatal ci yàlla ku am tawxiid wéetal yàlla donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si kenn ku lay gën a texe ndax yàlla lam la waajal moo garaaw ajana ay boo fu duggee fiiha maa laa aynu raat bët mosu boo gis Europe ja ngay def di fa gis fee moom loo mos a gis moo fa nekk maa laa aynu raat wala udunun samiat mosoo koo dégg mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon wala xatara ala qalbi bashar subhanallah subhanallah mosoo toog somte ajana te foofu su may kër ga laalo lépp ay taxawaat dong la fii de kër ga dëgg ya foofu mooy kër ga de yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugul sëñ am nga problème yàlla na fa yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Darou Sunnah TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunnah TV. Antum fi qanatikum Darou Sunnah TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunnah TV. Mbokk bul fàtte di abonné, partager, liker. Oustaz Modou Fall est-ce que war naa wax sax oustaz naa ne Modou Fall rek parce que oustaz moom bu demee ba suufeel boppam ba àgg fii nii kooku est-ce que jar nga koy tuddee oustaz bon yaa ngi wàccee niveau bi de yaa ngi wàccee niveau bi trop parce que saaga yi moom xaaroon nañ ko ci ku ne boobu des ñu mel ni yéen saaga nag ku koy def rek mooy pexem daa jeex amatul dalil amatul xam-xam dajji bi ñu la dajji muy def effet xam naa ne nag sa xam-xam jeex na parce que xam nga ni dil bi ñu koy commencé kalaate quoi mooy yéen oustaasu fugg jaay yi dil bi ngeen nekkee ci télé rajo yi xam ngeen ni muy commencé kalaate léegi nag sa xam-xam jeex na parce que xamoo ni bu doon tontu ci xam-xam parce que yéen nekkoo leen ci géeju xam-xam waaw yéen li ngeen nekk mooy ci wut la neex nit ñi waaw nañ leen di maye ay kër nañ leen di maye ay oto waaw nañ leen di maye ay jasdeer ci loolu ngeen di dox waaw seen yoon nekkul ci diine ji lu koy defar ak lu koy yàq maanaam lu leen arrangé rek ak lu nit ñi bëgg rek waaw moo tax su laayeen bi gëm yàlla ci laayeen bi gëm ni Isaa laa yonente la su xewlee ngeen jàppale ko ci xewam taggal ko ay maamam dëggal ko la mu gëm Baay Faal bu julli du woor ngeen dëggal ko la mu gëm jàppale ko ci waaw Youssou Ndour miy way di fecc ak di def yooyu di woon nit ñi ci kii ngeen dëggal la muy def parce que ay ustaasu fëgg jaay ngeen ustaasu fëgg jaay nag bon mu leen bett su commentaire di saaga ndey yenn saaga ndey mais nag maa ngi lay woo ci géeju xam-xam li ma lay dajjee maa ngi xaar nga indi ay preuve am ci xam-xam ba ma lay dajji xam-xam laa indi xam-xam laa teg léegi nag maa ngi lay xaar nga tontu ma ci xam-xam pare naa foo soxla débat nga ñëw ñu débat ci li nga gëm yow ci li ma dajjee ci li nga gëm ak yow ni ngay doxalee noo xamante ni ça n'a rien à voir sax ak service mooy yow ni ngay doxalee nga xam ne sa business bu bopp ak sa poche kese moo lay intéressé quoi naam mais vraiment yaa ngi wàccee niveau bi quoi nekkal nit xayaakallah. salaamaaleykum wa rahmatullah Daaru Sunnah ñu lay nuyu di leen ziyaara xayaakum laa bayaakum Abu Jamil Boy Fall mooy wolofal fii seet def na maninam de waaw manini Sufiyanke moom nii lay def moom waaw Sufiyanke moom nii lay def Sufiyanke bu fekkee mënu ci yow dara nga xam ne xëy na xabal na la tiital na la xam ne yow gëmoo tus ñoom ñi gëm ni gëmoo ci dara ay wàllu baatin dugg yow day dugg xalwaak dalay njabar ak yooyu yëpp bu fekkee gis nañ yooyu mu parce que yow yaa ngi def sa ay azkar sabaaxal masa yow yaa ngi def say azkar yow xam nga ni ko tam bu fekkee mu ngi def azkar moo dëgg yàlla kooku moom dëgg yàlla di nga am belende waaw da ngay belende de azkar moom boo ko fonkee wallahi da ngay belende o kong nga def moom kong waaw azkar daal bu kenn fàtte moom rawatina bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un dëgg yàlla jigéen bu koy leeral mais ba yooyu nga xëy fonk suba ngoon ñett suba ñett ngoon waaw ñett suba ñett ngoon ñaata wala fay fonk
waaw sufiyanke yi gëm nañ njabar gëm nañ liggéey gëm nañ xarla lépp lañ gëm waaw ñoom lépp noonu lañuy def rek waaw seen ñàll bi ko bëgg laal moom mi ngoog waaw bu la mënee gis nga cheikh bi li nga ci yàgg tuumal gis nga tuuma ñoom fi ne gis nga daf mel ne moom léegi saaga mooy des quoi saaga dagg naawuzu billah jëlal moom bi di étape la rek ñoom étape la alayhi salaam mais li moom ñoom seen mën la dagg ak ñu ko mën la rawatina boo duggee seen groupe bi nag léeg-léeg ñoom dañu am groupe bi may jëlal may bàyyi xoole bi waaw léeg-léeg d'accord sa numéro ba d'accord waaw gis nga léeg-léeg boo duggee seen groupe bi ba daaj ji benn kii vidéo wala yu mel noonu ci dañuy mel muus mu ngi ci gën waaye léeg-léeg dañu daggal bu la jëlee ci suuf nag moom day ko bañ a lii waaw su yaa nga bu la jëlee ci suuf jële PV noonu ba bu la vocalé bu lire rawatina vocal boo gis ne vocal daa gàtt su yaa ngi moom bu la meree ba vocal bu gàtt bu dee vocal bu gàtt moom bu lire waaw boo lire dégg ci musu rek waaw vocal yoo xam ay 10 secondes 10 secondes wala ay 7 secondes bu ko déglu de waaw bu dee PV la bu ko déglu boo ko dégg ci musu bëri waaw ñu man def lu tàng xol jéegi nga wax loo xam ni ñoom duñ ko mën dindi ndax danga naa yàlla na yéen tim nee na mais bu ñu jëlee ci suuf mun a vocal boo ko déglu rek mere sa bopp Boy Fall nag loolu ko def bisimilah defal ni wala waaw Boy Fall moom gis nga ñu dagg rek non yooyu yaan yàlla gindi leen hadahumullah waaw Cheikh Alpha daal moom gis nga moom suñu teg baaraam foofu daal waaw na daaju rek waaw aywa dépend na tayib mi ngi noonu waaw mi ngi noonu waaw dëgg yàlla ñoom daañu ci wax moom dëgg yàlla ci daañu ci wax gis nga fan yii passé live bi noonu def kooku dugg moom it ni moom bàyyigul ñal yi nee na moom mi ngi ci ñal yi vidéo bu daa xaw xorom nag vidéo bu daa xaw xorom nag waaw waa ji nee na moom mi ngi ci ñal bi bàyyigul mi ngi ci ñal bi nag waaye ne li ngeen nekk mooy dëgg aywa loolu ak daw yaram walla loolu ak daw yaram mooy ki des ci ñal bi nga xam kii mi ngi ci ñal bi te da lay seede loolu moom mooy seede loolu moom moo naan yéen li ngeen nekk mooy dëgg ndax yéen da ngeen naan yàlla na ngeen ci nee na mais lii man doxul lu mu nduru daal te moom ba tey nee na bàyyigul ñal vidéo Cheikh Alpha rek bari baax naa gis ndaw sunna waaye daal da ngay ñëw tas rek man lii daw na yaram de waaw waa ji moom nee na mi ngi ci ñal bi moom mi ngi ci ñal bàyyiwul mais nee na yéen li ngeen nekk mooy dëgg waaye lii moom daal lii daa xaw nu mën nekkee rek lii nu mën nekkee rek moo tax daal dëgg ak neex a conseillé dëgg comme da mooj mi ngoog waaye daal mi ngi noonu de waaw si àll ba daal nay leer dëgg ji rek waaw nay leer dëgg ji rek waaw nay leer dëgg ji rek waaw yow du dara yii du tus waaw saaga yi moom du dara moom dëgg yàlla olof danaan saaga taxul kenn waaw du yàlla saaga taxul kenn waaw taxul kenn waaw léeg-léeg nga dégg olof naan wax ju bon ni nga waxee noonu dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la dëkk la ci saanoo dama naa noonu la ko olof di waxee rek tayib waaw loolu tamit lu wér la loolu wér la mi ngoog waaye yii daal mi ngi nii rek waaye léegi nii la baaxoo moom dëgg yàlla ji moom boo ko dee leeral moom nii la baaxoo waaw nii la baaxoo mooy daañ la tuumaal bu fekkee tuumaal nañ la mujjul fenn ñu jéem la xëpp balaa ñu lay xupp daañ la xëpp waaw buñ la xëppee gis ni dangaa doylu la Zul Qarnayn waxoon aw nitam allahu akbar Zul Qarnayn la mu waxoon aw nitam bañ ko bëggee jox alal naan ko kaay dimbal nit ñi nangam Zul Qarnayn ni leen man yii ni wax yi nag deen ma koy jox loolu fu lan la man ma koy doyee man li ma soxla ci yàlla laa koy sàkk waaye du ci yéen kay bëgg naa kay ngeen dimbali ma rek yéen may dimbalee mooy lii waaw mooy liggéey bii ma fas yéene def ngeen jàppale ma ci rek waaye payoor moom soxlawu ma ko mi ngoog Zul Qarnayn loolu waxoon aw nitam dama ci sootul Kahfi Tayyib nabi laay Musa alayhi salaam gis nga Balqiis ba mu ko bëggee jox alal ju bari jooju le Musa ni ko lii la ma koy doyee man li ma soxla ci yàlla nekk te man yàlla jox na ma loo xam ne wax dëgg yàlla moo gën lii lépp xoolal wér gi la yàlla jox xoolal xel mi la yàlla jox xoolal nubuwa bi la yàlla jox Musa lim wax dëgg yàlla ci yàlla jox wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha
nabilaay Muusa xamal leen ni yéen poñetu àdduna yi man tax maa jóg waay Balxiis xam ne kii nag ab yeneen la nag lii moom naaw bi la kii bu duggee fii du baax du duggee ci dëkk bi ñu féetoon ko daañ féete suuf de ñu féete suuf féete kaw waaw te bu baax day yàq dëkk bi connexion tigo ñaata tayib mi ngi noonu gis nga kon yénte yi noonu lañ demee woon mi ngi wax in ajriya illa ala rabbil alamin allahu akbar ak illa ala allah bismillah am tayib kon bis mu la xëppee nag ñu xam ne yow mi na nga doylu yow lii doyoo ko dara boobu boobaa ci xupp la jëm ak yow waaw te lii nag la àdduna bindoo nag waaw sunu yàlla ci kaw suuf dafa ci bokk mooy njubu yàlla gi boo ci nekkee yow seytaane il faut rek dana am ay soldats yoo xam seytaane moo leen di ngemb ñu jéem a jàmmaarloo ak yow loolu nag depuis yenente yi noonu la de waaw depuis yenente yi noonu la yenente boo dem rek daanaka da yu mel ne dañ koy gis ci moom daanaka yenente boo gis dem rek da ngay gis lu mel ni ci moom waaw mooy dëgg aleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh maxfiratu waaw tayib waaw boo xoolee nabilaay Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi waaw suñu yeneen gis nga ci Màkka waaw isan lu ne kii nañ ko rek waaw ni ko bu fekkee soxna nga bëgg ñu may la suñu doom yi nga bàyyi yi ñuy wax yéen tamit xamal leen ni leen mbirum soxna moom yooyu moom sama daaw bi moom loolu du ko gàllankoor ñaata waaw bi ay affaire soxna affaire jigéen loolu du gàllankoor sama daaw bi billahi taala du ko gàllankoor waaye du ko gàllankoor yéen bi dig nañ ko alal waaw ñu jox la alal bëgg nopp lu waaw la bay mbaale bo aywa mi ngi noonu waaw waaye yéen bi alayhi salaatu wa salaam loolu moom gàllankoor daawam waaw loolu dem na mais boo xoolee alayhi salaatu wasalaam gis nga yii yëpp bi nga xoolee ni benn mënu ci jàll nag gis nga ñu commencé nag di ko wax ay wax yu bon tamit moom it di ko wax ay wax yu bon ndax sax am na luñ jëfalante moom muy julli ñu jël mbàqum gëléem bu nëpp teg ko ci kawam am na boo xam Faatuma sax moo ko ñëw dimbali teggi ko waaw boobu def naa ne abu jahlin la def naa ne moo def jëf di bon jooju mu ngoog waaw lu lañu koy def waaw ak kële soxna sële Umu Jamila mu ngoog waaw gis nga ñoom tamit loolu def nañ ko waaw loolu def nañ ko waaw loolu def nañ ko di ko gàllankoor bu waree génn jël ay potit ak ndox yu bon yi sotti ko ci yoonam ay lu nekk rek alayhi salaatu wasalaam waaye dara yëpp du ko gàllankoor mujj na nag wax yu bon ñu koy wax nag ñu koy wax rek waaw ñu koy wax comme booy faale mbindi fii rek yu mel noonu rek yëpp wax nañ ko suñu yeneen salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ba mu demee Taif dafa 1 mois gis nga lam fa dund waaye dara insa mu àgg Taif seen kilifa li nga ko njëkk wax tontu yooyu moo njëkk bon waaw kenn ki ni ko man bu fekkee yow yonente nga man mënuma wax ak yow waaw yow man xalaatuma wax ak yow bu fekkoon nekku yonente nag man du ma wax ak ku dul wax dëgg xam nga la ma duñ di déglu gars yi wax yu bon subhanallah waaw xoolal rek xoolal loolu rek alayhi salaatu wasalaam loolu dund na ko ba yàgg na gars yi ko tuumaan nag ak yow saaxir nga shaa'ir nga majnun nga lene wax nañ ko wax de njabarkat nga waykat nga yow ab dof nga naawuzu billah lene wax nañ ko waaw am ku jóge fi nanka yow maa ngi lay laaj yow ak sa maam diw ku gën sa maam day li nga nekk ci woon moom ku gën kon xoolal loolu ku gën mooy lan waaw ñun gars yi tamit noonu lay def de waaw naan ñall bi bàyyi diw ci la nekkoon ak bàyyi diw waaw kon loo bëgg wax ci ñoom ci ñoom gis nga foofu lañ lay yóbbu nga xam yooyu yëpp rek mu ngoog waaye Cheikh Alwa daal moom na daaji rek nay daaji rek nit ñi daal ñu ngi gindeeku waaw nit ñaa ngi gindeeku di bàyyi caaxaan di ñëw ci sunna dëgg yàlla waaw loolu moom ñëpp seet nañ ko waaw mu ngoog waaw nay daaji rek waaw marché yi na gën a dal rek waaw marché na yokk kilo yi waaw na koy yokk waaleykum salaam wa rahmatulah ay wax yaakum laa ba yaakum